asalaamaaleykum mbokki julli ci mbokki taalibe yi gannaaw ba nu sant yàlla julli ci yonent bi di sant Serigne Touba Khadim Rasoul di ñaanal Serigne Mountakha Bassirou sunu borom dole ko fay yàggal may ko gudd fan gu ànd ak wér ba lépp lu mu naal ci liggéeyal borom Touba bi mu defe ko ni mu ko bëggee ci noonu ñu koy ànd rek di ko ñaanal Serigne Cheikh Jëmmu Fall ak njabootu maam borom Touba yëpp ak jullit yëpp ak taalibe yëpp ci yéene gi nga xam ne tey jii Serigne Mountakha am na ko ba dajale murid yëpp ci biir Touba muy jànkatu xasida yi muy jànkat alquran di ko ñaanal ci mbébétam yàlla sunu borom nangul ko dolli ko gudd fan gu ànd ak wér ci barke borom Touba. tey ñu teew fii ànd ak waa Ifada TV ci li nga xam ne tey ji mooy liggéeyal gi nga xam ne Serigne Mountakha nal na ko fas yéene ko ànd ak jullit yëpp ak taalibe yëpp ci ndigalal jokkoo Touba ginnaaw raay ànd koog tamit bépp journée maanaam képp koo xam ne yaa ngi taxawal journée xasida ca Dakar ñu fas yéene déroulé leen li nga xam ne tey jii moom la ñu jëlee ci li nga xam ne tey jii mooy liggéeyal Serigne Mountakha bi di ko ñaanal mu yàgg ci lool ci ànd ak wér jërëjëf. bismillahi finil addaara yàllaahu safi baqaa bihi lii fiika yàllaahu bismillahi finil addaara yàllaahu safi baqaa bihi lii fiika yàllaahu bismillahi finil addaara yàllaahu safi baqaa bihi lii fiika yàllaahu yaa man lahul amru yaa man laa shariika lahu wasiq wa ma liwaa li fiika yàllaahu wajjahtuka al-yawma yaa rahmaanu muhtadiyan fawzi bima siqtu fi dunyaaka yàllaahu anta rahiimun lazi arju bi rahmati allah ulaqiya durran minka yàllaahu malik yamini wa qalbi sola ya maliki bila hisabin din minka yàllaahu khadata sirriya ya qudus murtadiyan ani wa hankaradi tudari asalaamaaleykum mbokki jullit yi mbokki taalibe yi comme niñ leen ko waxee woon rek ñu taxaw ak sunu jëwrin sunu kilifa di Baye Yérim Aw jiite liggéey bi nga xam ne tey jii mooy li nga xam ne tey jii mooy li Serigne Mountakha jël jagleel ko mu jiite li nga xam ne mooy liggéey bi kon duñ def lu dul jox ko micro bi rek bu ko defee mu andil ñu lenn ci li nga xam ne tey jii mooy dayu bis bi ak li tax maanaam sabab bi kon Baye Yérim ñu ngi lay nuyu di la ziara di la nuyu te di bëgg a xam lépp li nga xam ne tey jii sëriñ bi teg na ko seen loxo rek naka ngeen ñu ci fas yéene dimbali. waaw macha allah Ifada ñu ngi leen di nuyu bu baax di leen ziar di sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikhul Khadim suñu yaakaar tey ñaanal Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla dolli ko fee yàggal te wéral ko. waaw liggéey bi moom lu yomb wax la ndax murit yëpp a ko bokk xëy na ñun sax ab dongo lañ ci rek boo xam ne day yëngu waaye yëf yi moom ñu ngi ko teg ci loxol sëñ Amsatu Mbàkke moom sëñ Sohaybu ak waa Hizbut Tarqiyyah ñun nag ñoo bokk ci dongo yi wuy si rek waaye daanaka ci ñi ci gën a ndaw lañ bokk. liggéey bi nag moom gis ngeen ni mu demee mboolem kuréelu xasaayid yi nekk Ndakaaru dañ leen a féetale fii ci kër sëñ Abdou Borom Dër bi ak kër sëñ Fallu waaye mën naa ne ñi nga xam ne dañoo yéex a egsi sax biñ ñëwee amuñu fu ñu toog waaye nag dafa amit téere yu sëñ bi bëgg ñu jàng ko fi ndax fii ci kër sëñ Abdou Borom Dër bi ñu ngi fiy jàng mu xayyada bi ayatul Quran
noonu lañ koy defee ci beneen gox defee ko ci beneen gox bu ko defee taalibe yëpp jàpp ci ànd ko liggéey bi nag ku ne xam na ne yéene ci sëriñ bi am ci jullit yi moo waral lii ba ñu xëyee 7 heures ci suba rek lañ ñëpp tàmbali daanaka bañ jullee fajar rek toogaatuñu àndandoog mbokki taalibe yi rek ñu jógee ci gox bu ne bi ñëwee fii ci kër sëñ bi ñu fekk fi waa kër sëñ bi ànd ak ñoom ci liggéey bi ñoom it ñu nekk ci organisation bu am solo nga xam ne ñii dañoo jógee Dakar fanaan si fas yéene jëfe ndigalul Serigne Touba loolu nga xam ne dëkk bu ne dafa am gox fuñ la tegal lu mel ni waa Louga ak Ndar xam nga ñu ngi leen yóbbu kër sëñ Ablaat lu mel ni waa Thiès ak li ko wër kër sëñ Saliou ak kër sëñ Mourtala lu mel ni waa Njaareem Bambey ak Gosaas ak xeet dëkk yi dend ak ñoom ñu ngi leen dalal kër sëñ Modou Xabaan lu mel ni waa Parcelles ñu ngi kër Soxna May noonu lañ ko defee ba jumaa ji wër waaye ci jumaa ji nag ci penku bi sëñ Amsatu Mbàkke mu sëñ Sohaybu ak ñenn ci ëllu xasida ak waa Muxaddamatul Xidma ñoo fa ne jàngkatu xasida yi it ñi nga xam ne dañuy jàngi awu ak rajas am ci ñoo xam ne ñu ngi ci penku jumaa ji fi ñuy jullee it ñenn ci jàngkatu rajas yi it ñu yóbbu leen ci kër sëñ Touba gi ci résidence bi waaye ci résidence bi it fi sëñ Muntaxa di ne am kuréelu Hizbut Tarqiyyah yoo xam ne yóbbu nañ la fa ñu toll ci ñeenti kuréel ñu di ko wettali foofu ci njàng mi waaye barab bi it boo ñëwee maanaam def nañ fi gamaat boo xam ne maanaam kuréel yi jógee Ndakaaru ak yi nga xam ne kuréel yi kër gi lañ maanaam boole nañ leen kenn ku ne bu sa waxtu jotee danañ la jox nga jàng lu tolloog minutes yi ñu la tënkal gamaat bi ci bitti it am na kuréel yu fa war a jàng gamaat ba ca mbaar ma ca buntu ko sëñ Fallou it am na kuréel yu fa war a jàng dal yi ma la waxit dal bu ci ne am na kuréel yu fa war a jàng noonu daal lañ tënkee liggéey bi def ko nag ci yar ak teggin amul taxawaalu amul dox amul siyaare amul photo wu sax amu fi liggéey bi daal dañoo bëgg def ko ni ko sëriñ bi bëggee mu bañ a am benn faay benn minute ñu bañ koo bàyyi ci liggéey bi ñu ngi leen di sant nag bu baax di leen gërëm ci liggéey bu rafet bi nga xam ne yéen a ngi koy liggéey waaw ñu ngi fii nag di tasaare diiwaan bi maanaam ànd koog waa mbokki Hizbut Tarqiyyah yi di tasaare diiwaan yi mbokki taalibe yëpp am yéenay jëfe ndigalul sëriñ bi loolu daal la ñu amoon ci loo xam ne mën nañ la ko leeral. jërëjëf kon ñoo ko déggandoo noonu ni nga xam ne noonu la ko bàyyi yéen aw waxee di jëwriñ Kënzu kon ñuy ñaan rek lépp la nga xam ne tey jii doon na bëgg Serigne Mountakha yàlla sunu borom sottil ko ci barke borom Tuubaa jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatullah comme ni leen ko waxee woon rek ñu fas yéene wéyal liggéey bi ci ni nga xam ne mooy ndigale Serigne Mountakha ñu fas yéene dalal ki nga xam ne tey jii mooy sëñ Fallou Kennal di jëwriñ ci. ginnaaw raay ci li nga xam ne tey jii mooy liggéey bi nga xam ne tey jii sëriñ bi teg na ko ci loxoy ñi nga xam ne tey jii ñoom ñooy yor bésu xasida yi yàlla dogal mu féete ci daayira Jokkoo Touba ginnaaw raay ñu jox ko micro bi bu ko defee mu wax ñu li nga xam ne tey jii mooy jéego yi nga xam ne tey jii moom la def ba ñëw fi ànd koog ñi nga xam ne tey jii ñoom la àndal kon bu ko defee dañuy jox sëñ Fallou Kennal li nga xam ne mooy micro bi mu leeral ñu li nga xam ne mooy doy liggéey bi bisimilah. bisimilah auzu billahi mina seytaan rajim barki borom Tuuba wala yaa xapi ahli xalfi xay ni salaamata min duri kulli xay ni xabli siraatal mustaqima xaama wa xabli wa tawfiqa wa ilhama barki borom Tuuba barki Seex Mamadu Muntaxa ñu ngi siyaar Sëriñ Salim di siyaar waa ahlu xasida yëpp di ci jiital sëñ Mouhamadou Muntaxa di si toftal sëñ Seex Jëmm Fall di ñaanal sëñ Amsa yàlla yàggal ko fi bu ko defee comme nuñ ko waxee rek tey bés bi da di bésu xasida di bésu sant di bésu njukkal xasida ak màggal xasida kon képp koo xam ne teew nga fi rek war ngaa xam li la fi indi ginnaaw li la fi indi nga jëfel li nga xam ne moom la ko tedd ki bëgg mooy ñi nekk ci xasida yi fas yéene see taxaw ànd ko ak waa section Dakar bi nga xam ne waa Baye Yirim Aw ci njiitu mi nga xam ne moo féete ñun ñëpp ñu féete Dakar ñu teewal fi nag daayira Jokkoo Touba ginnaaw raay war a doxal liggéey bi kon ñu ngi rafetlu ñëpp di àndandoo ñëpp di fas yéene def liggéey bi rek ni ko see moom doo mën a bëggee di waxaat rek liggéey baa ngoog nañu gën a mànkoo waat taxaw liggéeyal Seexul Xadim si ni mu ko bëggee rawatina fee ñu dëkk nga xam ne ku ci nekk fa nga nekk fa ngay liggéeyal Serigne Touba kon bu ko defee ñuy wax loolu rek ñëpp bàyyi loo ko xel ngir jëmmi Serigne Touba asalaamaaleykum wa rahmatullah. waaw kon jërëjëf ñoo ko déggee noonu muy kàddu yi nga xam ne dafa bàyyeekoo ci sëñ Fallou di membre ci Jokkoo Touba ginnaaw raay féete ci commune d'organisation kon ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm ci li nga xam ne mooy kàddu gi. salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu comme niñ leen ko fas yéene wane saa su ne rek ànd ko waa Ifada TV bu ko defee dañuy ñëw fii ci cuisine
jël ki nga xam ne tey jii mooy sëñ Moussa Cissé féete li nga xam ne tey jii mooy liggéey bi muy mel ni depuis ba nu tàmbalee ci fajar ba jëmm jamonoy tey jii ñu ngi doxal ni nga xam ne tey jii mooy liggéey bi. ñu fas yéene ñëw ci ñoom bu ko defee ñu leeral ñu ni nga xam ne tey jii mooy noonu la ko sëriñ bi sàkkoo ndaxte day mel ni ñenn ñi jëlee nañ leen ci seetlu nañ ne ñenn ñi ñu ngi ci xaside yi ñenn ñi ñu ngi ci njàngum alquran gi ñenn ñi ñu ngi ci kuréel gi waaye ñu ñëw fii nga xam ne tey jii ñoom ñooy saytu wàllu xéwal geeg yi ni mel bu ko defee ñu ñëw jël jëwriñ ji nga xam ne tey jii moo féete foofu di sëriñ Moussa bu ko defee mu leeral ñu naka la ñu fas yéene doxalee liggéey bi bisimilah. auzu billaahi mina seytaani rajiim. salaamaaleykum wa rahmatullah. maa ngi leen di nuyu seen liggéey Rafah TV wax dëgg yàlla si liggéey bu rafet bii ñuy def ci liggéey bi waaw di jaajëfalaat Serigne Touba bu baax a baax moom mi nga xamante ni tey moo def lii ci yoon bi. wax dëgg yàlla ba murid yëpp daw wuy ji Serigne Mountakha fii wax dëgg yàlla bi ñëwee Touba ñu fekk fi lu kawe suñu njort rawatina ñun ñi nga xamante ni ñoo yor wàllu cuisine bi ndax boo xoolee ñun ñooy jëwrin cuisine fa Hadaayqul Fadaayil bu Touba Parcelles Unité 2 waaye yàlla dogal ñu joxoon ñu wàllu waañ bi waaye ñu am ci lu kawe suñu njort bis bi nag sëñ Mountakha wax dëgg yàlla ñu ñaanal ko yàlla mu yàgg fi loolu te wér mu am doxin wu ci doxee organiser ko ba nga xamante ni wax dëgg yàlla ku ñëw rek xam nga wet gi nga war a liggéeyal Sëriñ Touba mu xaajoon ko si juróomi pàcc lu mel ni cuisine collation hygiène organisation yëpp yoo xamante mu nekk ay pàcc yoo xamante ni dina dimbale mbooleem kuy murit rek te nam ma liggéey Serigne Touba boo ñëwee dañ la sélectionné ci liggéey boobu ak nu mbooloo mi toll rek boo ñëwee ñëpp dañuy tasaaroo ci liggéey bi ñu sant ci Serigne Touba bu baax yàlla dogal nag wax dëgg yàlla ñun ñu féete wàllu cuisine ñu dellu santal Serigne Touba bu baax ndax boo xoolee kër gi yëpp ay ndaw rek fi ne waaye Serigne bi def na si ñun loo xamante ni ñëpp koo xar xalom rek Serigne Touba nga ci fekk wax dëgg yàlla li ñuy def nii ñu doon loo xamante ni lu ñu làmbatu lu ñu yàgg nab-nabee la ba Serigne bi tey defal ñu ko waaw Parcelles li muy rëy tey benn barci bi moo fa génn di cuisine man lañ ko jox ci xale bu ndaw kon maa ngi santal Serigne Touba bu baax te di leen sant di leen ñaanal yàlla seen télé bi yàlla gën koo dëgëral ñu koy dégg fu nekk waaye sant nañ bu baax a baax ci bisu xasida bi ci Touba ndax gi yëg nañ ci suñu bopp xéwal yi macha allah dara manqué wul ñun suñu wàññ macha allah dara manqué wul lu ne am na fi waaw di ñaan yàlla daal gan ñi képp koo xamante ni te yaa ngi biir Touba bu leen neexee boo ñëwee kër sëñ Abdourahmane boo ñëwee bu soobee yàlla da nga fekk xéwal yëpp matee na waaw di leen jaajëfal bu baax ak équipe bi ma àndal waa Jokko waa Hadaayqul Fadaayil yëpp macha allah ci liggéey bu rafet bi waaw di leen jaajëfal di leen ñaanal yàlla suñu borom gën leen a kàttanal télé bi ñu koy dégg fu nekk darajaay Xaadim Rasuul barkeb Sëriñ Mountakha jërë ngeen jëf waaw kon ñoo ko déggee noonu muy kàddu yi nga xam ne tey jii dafa jóge ci jëwriñ ji nga xam ne moo féete cuisine kon duñ def lu dul ñaan Sëriñ Mountakha rek mu dolli fay yàgg te ànd ak wér ci barke borom Tuba. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu mbokki jullit mbokki taalibe yi ñoo ngi leen di ziara te di leen jox seen wàccuwaay di fas yéene déroulé li nga xam ne tey jii mooy liggéey bi rek ànd koog waa Ifada TV ñëw fii ci Touba ànd koog ñi nga xam ne tey jii ñoom la sëriñ bi jagleel li nga xam ne tey jii mooy liggéey bi bu ko defee ñu am kenn ku nu toogal di sunu baay di ko jox micro bi bu ko defee mu représenté wax ñu fi nga xam ne fa la féete ba li nga xam ne tey jii moom la sëriñ Mountakha naal ci liggéey bi maanaam ñoom naka lan ko fas yéene déroulé kon dañuy jox sunu baay micro bi bu ko defee mu jox ñu turam ak fa mu jugee ak lan moo sabab seen teewaay jërëjëf. salaamaaleykum wa rahmatulah. Ifada TV noo ngi leen di nuyu bu baax a baax di nuyu mbooleem umma islamique ak mbooleem àllu Mouridiya di sant yàlla bu baax a baax ci wooteeb sëñ Mountakha bi ñun la jëwriñ Massamba Diouf nekk jëwriñ ci daara Sahadatu Mouridina waaye nekkaat jëwriñ yi tamit ci liggéeyu sëñ Touba bi ci Touba cité Apix di amal bésu delloo njukkal xasida yi ci gox ba loolu bokk na ci li nga xamante moo ñu lëkkale kuréelu ahlu xasaayid ba nu ñëw ci bés bi xamante ni benn bànqaas lañu ci ahlu xasida di ko liggéeyale Serigne Touba foofa ci gox ba woote Serigne bi tam bu ñu ko déggee ñu ñëw fas yéene matale li nga xam ne moom la santaane muy ñëw durus xasida ak yëkkate ko ci kuréel ak daal di koy rajas
ci kàttanu yàlla loolu daal moom mooy bokk na ci yi nga xamante ne moom moo nu indi ngir jëfe ndigal li nga xam moom la sëriñ bi def incha allah. waaw kon ñoo ko déggee noonu kon muy mel ni Baye daje bi kat bëgg nañ cee xam lan mooy sababam ndaxte gis nañ ne nit ñee ngi toog di jàng xasida ñee ngi toog di jàng alquran maanaam sabab bi la ñu bëggoon a xam lan moo ko waral ak lan moo waral kenn ku ci nekk foofu fa nga jóge maanaam ñëw fii muy mel ni am na lu ñuy sàkku ak kan moo waral loolu la ñu bëggoon a xam. waaw sabab bi ne moom daanaka bu ñu gisee jamono ni mu tëddee nii te sëriñ bi moom doon koo xamante ne nii daa xam lu ñu xamut toog ba mu sopp mu woote ne ñëw leen tey jii bésu xasida la ndax da daan woote bésu alxuraan ak xasida waaye bii nag dafa ñëw leen jàng xasida loola yi tamit la ko waral lii xew ci jamono nga xam ne amulu tur kenn xamut lu mu doon ñii di ko daw te moom nag moom mu xam ne du lu ñuy daw ndax jëmm la joo xamante ne nii tey mbindeef la rek ni mbindeefi suñu borom yi mooy léegi kon nañu ñëw jàng xasida yi ñaan borom bi mu jóge fi te buñ fi jógee bu soobee yàlla dootuñu ko déggati wala koo xamante ni da laa soob doo nga bàyyi ko ci sa xel di dox ak moom la waaw nii la ñu ko waxee ne bu noppee nag buñ ci noppee bu ko demee nag tawfeex kese moom moo ciy topp waaw moom ngëneel li kese ñoo fi wàcc soobee yàlla bu njàngam xasida mi noppee ci bëccëg ko tey jii kon dañuy sàkku rek di yalwaan sëriñ bi mu defal ñu mën koo matale ndax ci la ñuy làqee ngërëm li nga xamante ne nii moom la ñu bëggal def noo yéene jàmm moo tax ba mu woonu fii yal na ñu may tawfeex bi mën a tax ba ñu mën koo matale fii ba liggéey bi di egg ndax ñu mën a màng xéwal yooyu ci barkeb Sëñ Tuubaa. waaw kon jërëjëf ñoo ko déggee noonu ci sunu bàyyi sunu jëwriñ ci ni nga xamante ni mooy woote Serigne Mountakha gi ñu koy ñaanal sunu borom guddal fanam wéral cëram ba lépp lu mu naal ci li nga xam ne tey ji mooy liggéey bi rek mu defe ko ni mu ko bëggee ci barke borom Touba. waaw xam naa li nuy tëjee rek mooy di santaat bu baax a baax lu mel ni support média yi lu mel ni Ifada TV ak yu mel ni moom nga xamante dañuy ñëw fas yéenee jottali kàddu sëriñ bi ndax sëriñ bi fi mu toog la toog di wax waaye bu ko ñeneen ñi dégg àdduna yëpp di ko dégg ñu mel ni média bii di Ifada TV bokk na ci ñi nga xamante ñoom ñoo jël kàddu sëriñ bi yaatal ko ba képp koo xamante ni sori nga mën koo dégg. njariñ li ca nekk tamit bu fekkee ne ni mënuñu koo dégg rek xam ko suñ ko toppee di ko dégluwaat dañoo xam ne sëriñ bi kat ndikk lii la bëggoon a wax kon jërë ngeen jëf yàlla na yàlla taxawu support média bi yëkkati ko ba mu jëm ca kaw ba bokk ci télévision am dañuy ñëw di génn en clair waaye gën a fës itam ci télévision yi ndax kuy liggéey sëriñ Tuubaa kat boo sàkkuwul ak pay itam di nga ko ca am même bokk ci wutul da nga ca am pay yàlla na sëriñ bi fay leen ngeen ngi pay nag jërë ngeen jëf. asalaamaaleykum mbokki jullit mbokki taalibe yi kon ñu fas yéenee wéyal liggéey bi ci ni nga xam ne noonu lañ koy doxalee toog ak kenn ka nga xam ne tey jii maanaam ku ko xool rek di nga yëg ci moom ne tey jii kat am na ku woote muy mel ni yëkkati ko yombul benn yoon muy kilifa di magum taalibe di ka nga xam ne tey jii mooy li nuy wax rek muy Baye Serigne Cheikh Biaye di ndaw la ci Serigne Saliou Mbacké bokkoon ci ñi nga xam ne tey jii Serigne Saliou da leen a uuf téye leen def ci ñoom la muy def ci ñoom ba tax mu dagg yitteem daggam léppam ñëw teewee bés bi Baye Biaye tey ñu bëggoon a xam njëriñu bés bi ñu bëggoon a xam lan moo sabab bés bi ba tax nga dagg si yitte yëpp daal di ñëw toog ci suba ba léegi maanaam di bëggoon a xam li waral loolu rek bu ko defee nga doole ñu cee dimbali ñaanal ñu ci sëriñ bi doole ñu cee defal tawfiix ci barke borom Tuubaa. auzu billahi mina shaytaan rajim bismillahi rahmaani rahim laa xawla wala quwwata illa billahi al-azim allahumma salli ala sayyidina muhammadin wa ala ali sayyidina muhammadin sadid lisaani nawir janaani safi amaani wa zid baraay barki Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul yaa xayu yaa xayumu yaa zal jalaali wal ikraami assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuh ñun ndongoli Cheikh Biaye maa ngi nuyu
télévision Ifada TV may nuyu Seyni mi ak di la nuyu sëñ Saliou Ndir ginnaaw bi ñu sante yàlla ak yonent bi ñu ngi santaat baax Serigne Touba di sant Serigne Cheikh Mouhamadou Mountakha xalif général ñu ngi siyaare sëñ Cheikh Jëmb Fall man Cheikh Biaye maa ngi siyaare sëñ Cheikh mu Serigne Saliou di siyaare jëmmi Touba gii ma ñëw ak mbokk taalibe yi sëñ Saliou dama bëgg dama sant ci fekkee bis bi sant suñu borom may ñu tal ko ba mën a teew lii jàppooma ko leen lu dul ab cant sant nañu bu wér sëñ Muntaxa mi ñu woo bu la waxul jox la te jox nañu sëñ Tuubaa ko waxoon woote naa kuy si wàcc nga maa ci des wuy si nañu sëñ Saliou ñun dañuy sant lii rek doy na cant kilifa gi jiite mu woote aduna yëpp daje sëñ Tuubaa ko man waaye sëñ Tuubaa mas naa ne sama ginnaaw dara du fees seen bët sëñ Muntaxa bokk liñ koy sante daa bari lil Muntaxa wajaxtu fii Ndakaaru sëñ Muntaxa mi woote mët na sëkk la mu doon ndax mooy xalifa waaye juróom sëñ Mouhamadul Basiir kon mooy xalifa Daaru Minan di xalifa Njaaréem it doon xalifa ak maamam Touba gii moo ko moom moo tax mu sañ a woote mooy xalifa maamam mu ngi génn di Soxna Jaara di xalifa Poroxaan sëñ Muntaxa mooy xalifa Ndakaaru ndax Ndakaaru bu dee jël Sangomar ba lébu yi moomoon ko tey askan gu ne ak confrérie gu ne ak diine gu ne am na fa mu doon capitale Afrique de l'Ouest di buntu Afrique kon bu ñu demee ba xarnu gii murid yi ëpp fa ba am fa jumaa ju mel nii ah xam nañ ne ki fay autorité religieuse dégg nga kon grand serigne de Dakar tey adduna bi yëpp seede nañ ne jébbal nañ ko sëñ Muntaxa Mbàkke cër yooyu yëpp ci moom la daje ci cër yooyu moo dëppoon ak li maamam amaan nga xam ni moom la ñu jox maa lu sëñ Abdou Khadir Jilaani yoroon sëñ Abdou Khadir Tidiane it dégg nga li ma la Rasulullah yoroon nag la yonent yi yoroon ñu jox ko mbootul yowmal Arafat jox ko mbootul yowmal Ashura jox ko mbootul Kazu Rajab ba sëñ Fallu ganee ci jox ko mbootul weeru koor ba sëñ Chouaïb bu ganee ci dégg nga yëkkati maanaam màggal lu toll ni laylatu xatmiya te Seex na Ahmed Tidiane ñu joxoon ko ci cër xutbaan ya maanaam jox ko cër yooyu ñu dajale woon tey ay sëtam la ko jox te loolee la waxoon bàyyee naa leen samay doom bu ngeen ma gisulee ñoom kat duñu réer duñu leen réeral moom la tubaab naan les parfaits auprès de Dieu sont en très grand nombre mu ne samay sët ak sët Rasulullah ñoo yem képp fa yàlla Rasulullah amuloon doom te bu ñu naan sët Rasulullah mooy ñi sos giir yi dégg nga wax ji sëñ Muntaxa mii ñi teel koo xam le lu jiitu maanaam muy toog xalifa tey dépp ñëpp am nañu firnde ne mët na sëkk la mu doon ñi sant ko mu wooñu ci njëlbeenu at ndax bari na ci njaboot ci ñoo xam ne dañuy jaawatle ab jaawatle da ciy am dañuy defe ne yawmal ashura ci la njëlbeenu at mi njëlbeenu at bi mooy tey jii sëñ Muntaxa dañoo ànd ci fondamentaux l'islam nga xam ni soo daan def dara da ngay naan maa ngi koy tàmbalee bisimilahi rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin kon ñun ñii bu ñu doon lamb rek daj nañu sëñ Muntaxa àggale processus boo xam ne ñun au début des années 80 ba ñuy ànd ak sëñ Modou Kara moo daan 31 décembre dajale jullitu yàlla yëpp stade Demba Diop sëñ Cheikh Béthio yal na yàlla yokk leeram yokkaat loolu daan def cant gi ci 31 décembre sëñ Saliou daal di wàccee liggéey 2007 ñibbi fa yàlla ci le 28 décembre mu mel ni kon 31 décembre ci la daal di jeex dégg nga li ma la kon
Sëñ Muntaxa ci processus finition final boobee ci la ne ci lii maanaam ñi kii ko mu jeex su ko defee ñu daal di xam ne calendrier lunaire mooy l'islam ñun mënuñoo doon jullit ba pare di at yow ci maanaam ci calendrier julien ak augustin ndax ñooñee dañoo juumoon ba jàpp ni at mi ci fukki weer rek la yem dégg nga l'islam nag moo leen ko leeral moo tax ñu yokk ci juillet ak juillet waaye boo déggee novembre ak décembre da ngay xam ne mooy 9 ak 10 luñ ci dolli juillet mooy Jules César a weer yàllaa ko moom luñ ci dolli août mooy Auguste ñooñ ay buur lañu woon juumte yooyu ñuy juum te yàlla du juum moo tax ñu andi weer muy toll 28 ak 29 wala 31 waaye ñëpp a xam ne weer fanweeri fan la Sëñ Muntaxa dimbali ñu ci njëlbeen at mi mu daal di ci instauré xasida te Serigne Touba newoon ni sàllaaw de xasida yi ñooy samay tànk ku ca topp ak si fa man mu jël ko jox koy sëtam lu mel ni sëñ Amsatu Mbàkke boole ko ak sëñ Basiru Abdou Khadir ak commission culturelle waa Touba boole ko ak Hizbut Tarqiyyah ak ñëpp ñi daal di sos lii dimbaleaat nañu ndax jamono lëj na te tawat yi bari na ku mën a saafara loolu Serigne Touba mooy tax ñëw nañu sukk ci woo moom jooy ngir mu tinuñu ñaan suñu borom ci noonee mu ko ñaanewoon ci matlabul shifaay dañuy say jaam lañu rek boo leen yërëmee say jaam lañu dégg nga atti leen ci yërmande ndax ñoom kat ban ak suuf rek lañu waaw sëñ Saliou kaddu yi laa amoon yu may wax ci gàttal di sant ci teewaay gi di ñaan yal na aajo faju ñun rafet nañu njort ni ñi fi ñëw ñëpp Sëñ Muntaxa daa nar a jël xali moom bind ci àlluy maxfuus ni maanaam gërëm nañu ñëpp su ko defee balaa bi toxu ñëpp daal di am jàmm lépp kii santaat nañu yoonu murit lii mooy Sénégal ñii mooy dëggal la Sëriñ Tuubaa waxoon ci ësël sàllaaw de ba rasulullaay tànnee ba ma tànnloo ca la mu tànn ci laa tànn lii tànneef rekk la inna allah wal malaykatu yusalluna nabi ya ayyuha allazina amanu sallu alayhi salimu tasliman subhana rabbika rabbil izzati amma salamun alhamdulillahi alamin barki Serigne Touba jërëjëfati asalaamaaleykum mbokki jullit mbokki internet yi kon ñoo ko déggee noonu ci kaddu yi nga xam ne jóge na ci Baye Cheikh Biaye di ndaw ci Serigne Saliou muy kaddu yi nga xam ne kaddu yéene la kaddu bëgg la kaddu pas-pas la kaddu pasteef la kon lii lañ leen andiloon muy mel ni woote gi nga xam ne moom la Serigne Muntaxa woote mooy woote gi nga xam ne moom la Sëñ Tuubaa doon wax naan woote naa kuuyu matale nga ku ñëwut nag yaa ca des kon lii rek lañ doon sàkku ñi nga xam ne nag moom la ci Serigne Muntaxa mbébét sàkku ko ci di ko ñaan yàlla sunu borom mi nga xam ne mooy kii maye yàlla na ko sunu borom defal ba li mu naal yàlla sunu borom kàttanal ko wéral ko guddal fanam ba mu yeggali ko ci sagoom ci barke borom Tuubaa jërëjëf asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh